Andere da sana sana. Dudu sana lupa ojan. Dudu lupa ojan. Woi fa pa ada kalau ruasa ane si pa ojan. Mboru rijala ngi nodu. Mboru askan bi. Royal Jovio Royal Zone 7. Wow, di ziaré rijal bu dudu sane ndaysan munu mako faté Abdou Diouf ak gog skambay bu magba Hadafi wow, mboru Barack Crazy mboru Jilor mboru Fimla mboru Simal e mën nañ nan bor zone bi rek dudu li moy 9e sortie ndaysan xawma 8 9 benn bi la daanu demb hey Thank you.